mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. tey nag ñoo ngi fii kër Serigne Alaaji Mambu Mamadou tabarakallahu ñëw seet si ki nga xamante ni si mooy Serigne Mohamed Kunta di taawam macha allah ci xilaafa waajuram mu liggéey ci liggéey bu am solo. bu ñu ne Alaaji Mambu nag xel yëpp dañuy dem ci Cheikh bu Mohamed Kunta suñu maam moom mi nga xamante ni si nii moo fondé Ndiassane à 1883. tey ñëw seet si doomam ki nga xamante ni mooy Serigne Mohamed Kunta professeur. du ñu ni xamul dara ci maamam de waaye liggéeyal na maamam fa tabarakallahu mu doon ku jàmbaare waaye ku xam boppam it fa tabarakallahu mën a def social. tey ñu seet si ko pour laaj ko ay question yoo xamante ni si nii ci guddi Cheikh bu gii ñuy def si émission bii nga xamante ni si ni mooy ëtt kër bu fa tabarakallahu ñu ànd ak ñu naataangoo yi Besnet TV ak Ndiassane TV ak DMTV fa tabarakallahu ak bépp rajo wala télé boo xamante ni si nii rek yaa ngi yëngu ci Ndiassane tabarakallahu ñu ñëw nag seet si sëñ Mohamed di ko laaj ci guddi Cheikh bu kii di ko laaj Cheikh bu Mohamed Kunta nan la doon àndee ak taalibe yi waaye nan la doon dundee ak taalibe yi ci daara yi tabarakallahu ku si mel ni suñu maam Malamine Senghor fa tabarakallahu dinañ ci dugg ak Serigne Mohamed mu leeralal ñu foofu noonu jaar-jaaram ak ki nga xamante ni si nii mooy suñu waajur suñu maam bu naama mbaay fa tabarakallahu taxawaay yi nga xamante ni Cheikh bu Kunta am na ko ci njaboot gi ak ku mu mën a doon rek ñu si laaj ñi nga xamante ni ñooñ ci tene tey ñu seet si woon Serigne Mohamed Kunta fa tabarakallahu pour mu leeralal ñu kon mi ngi noonu nañu déglu Serigne Mohamed Kunta bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. di nuyu waa Ndiassane di nuyu Sénégal di nuyu islam bi ndax dafa am lu dëgmal ñu am ay réforme yu ñu def ndax lii moom lu bees la mais lu bees su awee yoon rek dañ koy rafetalu muy lu mel nii jël ay nit rek ëpp ñu fi xam-xam ëpp ñu fi di leen interview si benn événement buy ñëw mais événement bi prétexte lay tudd rek prétexte lay tudd pour nga mën a aborder yenn sujet yi. waaw comme ni ma ko waxee guddi Cheikh bu jàpp nañu le jeudi 13 février la donc li des bareetul te bis dañ koy waajal ci programme dañ koy waajal ci maanaa dañ koy waajal ci teeru gan ñi loolu mooy bis bi nag bisu Cheikh bu lañ ko tuddee ñoo guddi maam Cheikh bu macha allah mu tomb ak nifu Chaban neex naa retenir nit ñi dañ koy xaar wante ren lii am na si solo mais dagal naa ni dañ koy war 1 mois à l'avance ñu def ko ndax déjà calendrier yi dinañ ñu jox fourchette bi benn bis da nga ci mën a juum le 13 bi wala 14 xamoon nañ ko mun nañ ko def et sur cette base ñu mun ci liggéey pour mën a am ay résultats buñ ko cof amoon na nag histoire guddi Cheikh bu mënul jël bisam ndax bis mu génnee àdduna mënu ko jàppal boppam ñi mu fi bàyyoon ñoo ko doon doxal amoon na nag ndax mooy anniversaire yi ñuy def rek am na ñu daan jël seen cours surtout doom yi moom wóor na ma ñu ngi doon ñaan seen waajur sët yi bokk ci ak ñëpp mais sëñ Sidi Yaxya ci bis bi xalaatu bis bi tëralinu bis bi moom moo ko njëkk a def ndax macha allah borom xel la bi mu toogee mu ne sama baay de fonk naa ko fonk goo xam ni dinaa ko wutal bisam bi mu génne àdduna nañ ko ci ñaanal ndax soxla na ko nitu sunna la du jiital lu bari xam na ne yàlla mooy lépp yàlla danga ko ñaan mu may la te nit mu loolu am lu passé waajuram ki tax ñu def la cheikh kii tax ngay kaalawu kii tax ñu lay jox ñaari loxo kii tax ñu lay jox àddiya war ko surtout ñoom doom yi gis nga maa ngi koy wax Abu maa ngi naan Cheikh bu Kunta dafa xawoon sévère ak doomam daf leen sasoon ne liggéey leen xool seen njàng xool seen tarbiya xool seen yeewu si jamono si loolu la leen tegoon dafa sévère na ñoom si sët yi nag la xaw a am yërmande ak xel xaw leen ayoo nen te fekke wuñ ko mais dafa préparé woon avenir am
Cheikh Mouhamed Kounta man damay wax ni daal kéemaan moom ci boppam mooy kéemaan ni mu ganee àdduna sa ndaaka nekk caatu Cheikh Bounama ñëw sañ ni Ndiassane en 1883 ci la commencé feeñ dëgg am na fu mu jaar nag mais magam ñu bëgguñu woon mu sori leen dañoo amoon lañ daan def ba mu toog foofu mais bi mu ñëwee nag bi mu ñëwee Ndiassane nag 1880 dane fii la du ma bougé te yàlla def ne bougé wul am na mu mos a laaj ne ma yéen ak si ñaata édition gàmmu ma ne ko première édition gàmmu 1883 la compté ko lay yóbbu si 140 yu teg si lim bi ma gis télé suñu mbokk xarit ak suñu xarit laay ni rek ñu xaw a ëppale tuuti ay juróomi at kon yàgg nañ def dagg ñu ne waa loolu mën nekk ba déet man wóor na ma ni mu mel diggante ma ak maamam yonent bi diggante ma Cheikh Seydi Mokhtar Kountiyu du toog te gàmmuwul kon nañ jàpp ne bi mu fi nekkee la gàmmu woon na avant mais comme Ndiassane édition Ndiassane la ñu wax nañ jàpp ne 1883 la ko njëkk a def moom kenn la wala ak ay taalibe la xam naa daal def na ko loolu moom wóor na kenn mënu ko dindi si wàllu source muy dem nag taalibe mi mag dem di ñëw di ko fekk mu koy def ci biir famille yëpp ba mu am doole ji mu am ak ampleur bi mu am macha allah bi mu fi jógee tamit taaw bu baax dafa baax te Cheikh Bécaye continué ko muy ñëw ñu ko yokkalante fonk ko lool mu jaar Cheikh Sidy Lamine pendant 40 ans ñëw si sëñ Mamadou ñaari at ñetti at ñëw si Cheikh Sidy Yahya mu am lu mu ci def ñëw ci Baye bu sëtam bu njëkk a toog mooy alaaji Mambu Mamadou moom it mu jox ko benn touche ba ñuy yegg si kooku ci wàllu gàmmu la ba ñuy kooku nag def lu mel noonu nag ñu ne waaw mais bisam nag waaw ndax suñu defoon juddu day nekk ñaari juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy bu sëñ Cheikh Bou Kounta léegi nag mooy bi mu génnee àdduna soxla nag ñaan ñoo nañ ko def yàlla tànnal ko bisam moo na ko tànnal beneen bis te kon tamit dañ koy célébrer loolu mais bii Cheikh Sidy Yahya daal di koy initié mu am bayre nag di dem vraiment mu nekk lu bees dafa mel ne dafa compenser la xewoon gàmmu Mbaye man am na lu ma ci fekkee gàmmu Ndiassane juróom benn fan la daan am fan la daan amee si étage bi rek premier étage wala deuxième étage lañ ko doon def dafa mel ni daal dañ doon daje pour mbokk gi ñu jekki-jekki ñu def réforme nag xaw ko wàññi yóbbu ko presque 3 jours mujj gi nag guddi Cheikh bu bi nga xam ne Cheikh Sidy Yahya mu baax ma moo ko tànnal pour di ñaanal waajuram daal di ñëw mottali ko léegi ñooy am ñaari événement essentiel et majeur bu njëkk bi mooy gàmmu Ndiassane lañu doon nañ def grand gàmmu Ndiassane ma ne leen jaru ko su màggee rek dañ xam ne su grand yi rek dañ xam ne grand na ak bii nag dafa am lu ci am loo xam ne damay genre appel la mooy nañ ko gën a fonk waaye ndax xumboon na lool di wàññeeku mel luy fay mi ngi dundaat nañ ko dekkalaat ndax guddi Cheikh bu suñu demee ku toll noonu ma tudd léegi ak fi mu jaar ak taxawaayam su mu demee ba ñu koy comparer ak gàmmu quartier yi si doxul de mais nag nit ñi dem nañ ko lépp day am meloon lépp day xamaak ñu raxasaat ko defaraat ko te defaraat bi sax mooy gën a baax mag ñi dañu war a def nañ ko ñi si mën def nañ ko mais at yi dafa xaw a sooxe ba tax li ngeen def nii comité bi ngeen def nii macha allah daal di ne nañ commencé si communication dafa am doole de te lépp na si waxtaan la lépp ci xam-xam la lépp ci gis-gis la lépp ci wàllu politique du affaire yi pouvoir yooyu non politique mooy nan laa tëralee ba fi gën a baax ñëpp jot ci nan laay def ba yaatal sama képp man dinaay wax ne ñun de xaw nañu yaafus ndax Cheikh Bou Kounta am na lu ñu defal ñun lu ñu ko defal fii ñu tëkkee tey titre foncier la moo ko wut 1902 la ko am Mbaye 1902 kañ la mooy booba sëñ Abdourahmane at sëñ Mamadou at booba la loo seen waajur commencé ndax dafa ne waaw tubaab lu mu gën a fonk kon maa ngi si doxalin ba léegi ñu ne ko suuf mu ne waaw suuf nu mu koy mën a nan la koy mën a mandargalee ba mu mel ne yaa ko moom ñu ne ko dafa am kayit gu ñor titre foncier dafa jafe de
mu ne mais am na yoon bu ñu koy lijjanti ñu ne waaw mu ne ko lijjantikat yaa ngi fi te mu ko daan yeble tudd ngeen fi léegi sëñ Malaye Senghor bokkoon na si ñu ko daan lijjanti lu bëree bëri ak ñeneen ku nekk am lu mu la féetale woon daal di ko def ko 8 hectares lañ njëkk a def 8 hectares dafa yaatu de mooy dëkk bi mu yokkaat ci 200 et quelques hectares ba pare ñu am luñ ko programme dafa am promesse de vente ñu diggoon ko yeneen yi moo tax yenn saa yi sax ñu dinañ juum naan affaire ba puut ak yooyu mais loolu promesse de vente la dañ ne duñ ko jaayaat keneen lu dul yow mu génn àdduna nag bakkan saxul loolu nañ ko xamee lu mu lijjanti la waaw man de tey sëtaatam laa mais man Mbaye xaw ma fu nu ñu toog titre foncier da ngay dégg ñu la demal domaine am ñu ne da ngay jëndaat suuf si am ñu leen nangam su génnee nii lay mel man lan mooy différence am nangam mu ne dafa am garantie su koy yoon su fa état bi soxlaa sax da lay day dommagé mais xoolal ma loolu. moo tax gis nga njeex bi mooy loolu da ko teel a am ci biir nawleem ba dégg nga way ya bu ñuy wax naan da nga daan tëdd bu guddi bu tëgum dënam ne jóg leen ci fii kuy fanaan fa lañ doon dem Ndiassane ndax terre de liberté la woon mooy titre de foncier boobu nga xam ne yaa ko moomal sa bopp buur sax su bëggee ñëw day tàggu tubaab bi su bëggee dugg day tàggu macha allah bu leen foog ne Cheikh Bou Kounta amul résistance ak tubaab bi mais am na résistance ak tubaab bi mais na mu ko réglé feneen la ba ci Cheikh Sidi Lamine ñëpp dégg nañu waxtaanam wala sogom bi mu am ak le commandant Serge Ko ñëpp ko xam commandant Serge Ko mi ngi woon fii kii sévéroon na mais mu fu nekk ñam na fa boobu tamit rôle chef de canton yi ñu ngi fi sëñ Massamba Sall mi ngi fi woon ñu ñëw dem déy ko moom ne ko sëñ bi dafay lekk impôt da koy fayeeku def ko ci poosam sëñ bi daan dem Dakar mooy këram googu nekk rue 11 kër googu tam sagal taalibe rek moo tax mu def ko fa ndax dafa waroon na am représentant foofu ndax bàyyam dafa ko amoon muy Alpha Dramé mooy mu jël ku mel ne El Hadj Cheikh Thiam def ko foofu mu toog fa ñu def ko convocation ne ko commandant soxla na la waaw commandant lu may doon ñëw nee na soxla na la dafaa ñëw fekk loo ne ko baax na su ma paree samay yoon dinaa fa ñëw toog ba mu ne ko ñetti weer dafa daan am ñetti weer ganee ji foofu ñetti weer daal ne maa ngi dellu daal di yegg si daan ne ana commandant ñu ne mi ngi fi mu ne ko dem leen ne ko ñëw naa commandant yónni góor gi Massamba Sall ne ko dinaa ñëw tal bis booba tànt bariwul mais ñu ñëw tànt penc mi tuuti fu commandant war a nekk góor gi ñëw ne ko ban bis la ñu ne ban heure la ñu wax ko moo waroon teeru commandant ñu moom teeruwu ko mu Cheikh Sidi Lamine daa di bàyyi ba commandant toog mu ne may ki may teeru anama ñu ne ko ñëwagul de ñu jékki-jékki dégg subhanallah mooy hymne bi ay nit waaye hymne yàgg na fi de mais hymne boobu moo neex muy subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah allahu akbar ne ñu dégg ne mu ne lan la ñu ne ko kii way bii moom lañ koy génne commandant ne ko kii de buur la dafa am way bu ñu ko jagleel mu ne ko déedéet da ko delloo suñu borom day sant boromam daal di ñëw fekk ko ci penc mi jub ko lu mat 20 mètres ne salaamualeykum daal di toog yegg suuf mu ne ko waa doo ma nuyu mu ne ko déedéet du ma la nuyu de ndax doxoo jàmm te da nga maa avertir ne ma da ngay ñëw régler si ay problème nit nag fi dem ak noonu xare noonu la du ma la nuyu mu ne ko xanaa xamuloo ne man commandant man may mbànd yow yaay nen mu ne ko yaa ko tànn de man su ma doon tànn damay rek la yaay war a nekk nen bi waaye xoolal ma dialogue boobu ak waxante wax dafa baax alaaj maam bu daan na wax ne su ngeen di jàngi wax wut leen kuy jàngi tontu kon nag comme nañ commencé liggéey bi wax jàngi bëgg a bari loolu la ko mën a wax daal di jaayu boppam daal di xool du kii rek ñu ne ko mi ngi nii diw mi ngi nii moom pare daal di ne waaw mais des na tuuti am na fi nit ñu mu xam mu ne ko ñaan la mu wax la mu ne ko waaw ñooñu de seen ñu nekk prison tu vois dañuy fay impôt mu ne ko déedéet mu ne ko ñoo feebar ñëw di faju si waaw dañuy fay impôt mu ne ko ñooñu loolu lañ def ñii dañoo def ma leen di faj ñii dañ fay nekk nii dañoo ñëw wala kii dëkkuñu fi amuñu carte d'identité amuñu dara mu ne ko daal naw naa la ndax man dama doon ñëw pour xeex mais jàmm laa fekk ak dëgg jàmm jooju ak dëgg nag Cheikh Mouhamed Kounta moo ko defoon ci ay doom bu nekk am nga qualité boo xam ne da ngay yow nañu dañ ko solaat nit ñi dañuy foog ne àdduna bi dafa ñëw pare nii
am ay kii nit ñi am ay kër nag balaa may mer nag ñu naan sama kër kenn du ko laal fi ku soxla kër kenn ba di ko laal yow koy xam nga la kan laa dëkkal ana suuf si ana leneen nga lijjanti ko kër goo dem tabax ba pare kenn mënu ko jël fulla ji kay mooy defar ko rek kenn ñi mawul dem fekk kër kenn ne ko génn kër googu loolu nit ñi ko war a xam mais kan laa dëkkal dëkk bi fan la yem nit ñi lañ mel est-ce que amul ay gan ñu fi ñu rax si ñun waaw loolu moom war nañ ko mën a toppatoo macha allah kooku monsieur mënuñu ko jeexal mu àndoon ànd bu rafet nag ak taalibe ndax daf leen daan defar nee nañu musul dem du daawul voyage wax bu yàqu la Cheikh Bou Kounta bougé na bu baax a baax a baax a baax bu ñu jëlee tarixa bi Mauritanie la dem li si jaaxal nit ñi dafa ñëw déggaale naar indaale xam-xamam ba pare nag mën a defar nit ndax nit daan na ñëw ak ay jubbam ak ay karawam yu ñu baram mu wat la am lu mu la def nga jàng alxuraan nga tari alxuraan mu jox la jikko bi njaasaan niñ ko waxee kenn mosu ko audité macha allah dañ leen daan tooñ nan Cheikh Bou Kounta noonu la meloon daaraam dafa wutoon xeet wu nekk kenn ku mën alxuraan muy jàngal ñooñu seen langue ak seen accent bopp respecté ko danaa jaxal fenn si diggante mag ay doomam ka ca magoon nag ginnaaw Cheikh Bekkaay moo Cheikh Sidi Lamine Cheikh Sidi Lamine nee na mos nañ ko indi benn mbokkam ndax Cheikh Sidi Lamine dafa yàggoon Ndar yor fa boutique grossiste daal benn bis mu woolu ko mu ñëw mu nekk fekk moom nag xam naa di ko formé nee na benn bis ñooñu mu nekkaloon Ndar am ku fa feebaru xel ñoo dafa jommi ñu yeew ko def ko si saxaaru ngoon indil ko dem si moom ne ana Cheikh Sidi fu mu nekk ñu ne ko ma nga fële ñu ne fekk ko fa ne ko diw de ñëw na yaay diw de ñëw na mu ne am mbaa jàmm la ñu ne dafa feebar de ñu yaakaar sa waajur indi ko dégg naa moo gën a aay ci loolu dem dégg ko daal di ne ko waaw indi leen ko daal di ne ko demal ci cin ba nga xoos ko def ci ndox mu mel ne daa nga dem jox ko soxna si Cheikh Sidi Lamine ne fa ma toll maa ngi naan man gàcce dina ma rey sama baay au lieu mu bind dara deful dara mu ne ma naa xoos affaire bi dem yóbbu ko Cheikh Bou Kounta fa ma toll ne ko séeri mu ne ko Kounta mu ne ko da ngay laam-laamee ndax mën naa faj ndaw si bi muy dugg jinne yi bàyyi nañ ko damay dalal xel wolof rek ma ne ko ak xelu naar kay nee na ñu kooku teg yi fi daw ne ko man kii xam li ngay xalaat wallahi ma sëñ yaay sama sëñ Cheikh Sidi Lamine nee na bis boobu la jébbu si bàyyam ba pare xool Cheikh Bou Kounta delluwul ginnaaw ne ko defal li ma la wax demal nga xoos til li def ci kii dem jox ko te ngeen tekki ko ñu jox ko tekki ko mu wér moo tax ko amoon sag Ndar la ndax foo dem ñu ne bàyyam loolu jaar nañ fi si wàllu kiraama ci wàllu mbaax ci wàllu tarbiya ak gëm sa bopp ak gëm sa baay ak nangoo am kilifa Cheikh Bou Kounta loolu bëggoon na ko sëñ Malamine Senghor nag foofu lay terminé kontaan naa pour mu waxtaan ak moom ndax mooy maamu lenke sama meilleur ami ci famille Kounta mooy Sidi Mokhtar Sinne man dama koy tànnal si yaayam ma am na ku ma wax ne ma ne yaay dafa baax de xanaa ko am yaay ju bon ngay bañ ñu sàll la si ma ki ne soo ko waxee ñëpp xam nañ ne moom la mais soo fi nekk naan Cheikh Sidi Mokhtar Kounta mu Cheikh Sidi Lamine mu di dafa indi moom moo tax man ñemee naa koo wax Cheikh Sidi Mokhtar ki ne ndax yaayam dafa baaxoon te Njaasaan gi la nekkoon ma wax ko maam soxna Kiné Senghor di suma tànt nag mais am na lu mu wax sa maam sa yaayu papa parce naa bi muy génn àdduna doon na wax ni na ko sang dëkk fii nga tànn Sénégal kenn ne ko kooku wóolu naa ko mais lu baax nañ koy nettali ndax mooy indi relation yi Yaxya sama rakk moom it mën naa wax bu sëñ Mouhamed Bekkaay bu diw mais Yaxya Xaadi laa ko tuddee dafa baat bi dafa ma neex ndax yu associé ci yaayam ndax yaayam du nekkul n'importe qui nettali na ma fu mu gis Sidi fóon loxoom man du fóon suma loxo du fóon loxo keneen ma ne waaw yaaya booy mu ne ma ne ko lu tax ngay fóon loxo mu ne ah am na kii de am na historique de ma ne waaw mu ne dama ko gis muy simmil sama baay daal di fóon loxoom
kon sama bàyyi su demee man mën naa fon loxoom waaw dama koy delloo njukkal billaay dama koy nettali parce que dama xam ne loolu lu dëgër la ku fonk sa bàyyi da nga koy fonk ku bëgg a doy sa bàyyi nga futte ko xeexam ngeen doolante ay copain mais lu baax rek laa bëgg ak pikiir nit ñi ñu gën a sawar parce que nit ki yaa ko mën a wax lu mu ne su ko waxee boppam ñu ne dafa bari titre de waaw est-ce que feebarul mais su fekkee da nga ko fekkee am argument bi am at yi war nga ko mën a nettali nit ñi gëm ko wala nit ñi bañ ko gëm mais ñu xam ne loolu en tout cas mi ngi sëñ Malamine Senghor moomu dafa jóge ñombaato mooy ceeb ginnaaw Sokone dox dégg ne am na wëli yu bu fee Njaasaan mu am ñu jébbul tëgg sa guñu Cheikh Mouhamed Kounta mu dox ko xoolal ñombaato région bu ma xam naa dox booba Kanda amul de xam nga léegi gars yi dañu fa ne buntu Njaasaan Kanda déedéet ci côté Siané la amoon na guy yu fa nekkoon côté Thiéné ba ngay duggee ñëw dox ñëw fi soo doon ñëw ak tànk balaa be ngay duggee kër Issa wër foofu dafa fatt léegi fi la ñuy jaar ndax fii ma gën a yomb tali bi raay bi la gënoon jóge côté bële dañ ko xëcc ndax dafa amoon pax parce que physiologie boobu war nañ ko mën dessiner pour mu indiwaat paysage yu njëkk yi ne bi mu ñëwee ba indaale addiyaam indaale yóbbali ñëw ba ci benn guy fii daal di ne maa ngi dugg Njaasaan nag te damay seeti koo xam ne gisaguma ko mais mooy mu ne moom laa bëgg mu nekk sama sëriñ su ma gisul lu ma xamul damay dellu de dam Laamin ko am fulla la ne ñëw ba foofu yor plastique am ber xaal yi daal ne lii nag pour sama passe retour def ko ci benn mbuus suul ko maase ko teg ci benn xeer daal di ñëw ñu introduire ko auprès de Cheikh bu Mouhamed Kounta ki war a nekk sëriñam nekkagul sëriñam ne mu ñëwee mu nuyu ko toog mu ne ko bisimilah foo jógee mu nettali ko ba pare génne addee yi benn par benn da ci daan bind de kii moo la ko jox xamul la man nag may sama Laamin maa la jox lii Cheikh bu daal toog ñu jàmmante ndeysaan couleur gi façonte mu ne ko dinaa des mu ne ko gaawal am na loo nëbb fële su tawee doo ko gisee day maase sama Laamin ne ko dematoo lii la daan wër yaay sama sëy désormais toog fii mu tarbiyee ko ay at yóbbu ko Thiès toog ko foofu ñu nommé ko fa qaadi lan moo ko jàngal droit islamique université amul mu nekk qaadi di àtte kooku mooy maamu Cheikh Sidi Lamine mooy maamu Sidi Kiné Sidi Mokhtar mu Cheikh Sidi Lamine foofu la toogee am na sax lu ñu fàtte wallahi Cheikh bu Kounta lan la màgg sa jëloon na ko ci xale année bi mu ko jëlee ci at mooma la génn àdduna sëñ Lam jël ko mooy yaay ñoom Sidi mooy maamu ñoom Sidi mu la màng sax man Mouhamed Kounta maa ko denc fii maa nañ ma ne dama koy indi duñ ko yóbbu fële ñu ne ma waa déet mu ne sëtam la maa ko indi suul ko su ma wetu maam de moo fa jiitu maam Fatma maa ko denc foofu tabax ko sama maam ñëw ma dendal leen ndax ay xaj la ñu woon loolu tamit ma wax ko waxuma ko pour que réew ndax soo fekkoon Sidi Yaxya mi mu def ko mais man la fa fekk maa ko def loolu tamit nañ ko nangul nit ki ci wàllu négociation nañ ko nangul nit ki maa def lii maa ko fekkee su ma ko fekkoon du ma ko def su ma amul âge ba du ma ko def keneen su ko fekkee woon am même disposition que man mais da koy def macha allah. kooku nag ñu respecté ko tuddee ko quartier mu nekk fa njabootam nga fa moo tax maa ngi seedi suñ kër yi ñaa jàkkaarloo amuñu kër sax maa ngi koy barki dem terrain ba ma nga fa foofu la jëlee it mango ba ma nga fa mbooloo def mango dem na mais moom lay wax noonu mango cere dama ko keroog ñëpp a yuuxu ndax man fekkee naa ko histoire nag dañ koy nettali te aussi gis nga doomu aadama leeral wàññiwul dara leeral dina guddal wax mais nga def ko wàññiwul dara. surtout un pédagogue mooy ki nga xam ne dafa ëcc loolu la jàng man loolu la jàng man bëgguma lu lëndëm dama koy leeral bi nag su guddee yenn saa yi ça prend des minutes ñu ne waa ji dafa bari wax mais en généralement xam nga lu am solo wax bu amul sens waaw te fii amul ku mun a wax te critiquewuñ la man de nit lu mu mën a wax su ma seet àndul mën naa ko critiquer ndax philosophie laa def xam naa nu ñu tojee wax xam naa nu ñu saraa wax bi day jub mu ne oh gongo kii fu mu jàngee li kii toogul ci bangu école wala kii amul niveau bi nan la mën a xamee concept bi mais loolu dafa am solo kon nag mbir mi noonu nañuy tolérante tuuti rek si occasion su amee ñu
ñu may mais toléré ñenn ñi bañ a toléré ñeneen ñi am na ñoo xam ne suñu dañuy wax ba géex mën naa leen tudd kenn du leen entre tey liñ fi wax en général répétition lay doon wala wax yu ñu àbb la wala ay wax yu ñu chara la mais nag kenn ki yéene ko wax di ko bëgg a limiter mais day am problème man xam naa ne wax su passé 30 minutes amatul sens loolu man jàngale naa ko ndax xam naa gestion du temps ñëpp xam nañ ne man maa doon ko jàng c'est-à-dire leçon mënoo ko def ci benn journée leçon 15 minutes la 30 minutes 45 minutes su ëppee ba ëpp sooy jàngale ay mag soo passé 2 heures ñëpp jóg seen bagage dem xëy na nag nit ki mën na bar mën na dugg si ay détails mais détails tam aussi mooy xorom wax loolu moom maa ngi koy expliquer rek noonu di wax comme ñoo fi nekk nag nekkuñu ay bàyyi ma ñoo ànd wax moo ñu boole muy langage nañ ciy dugg waaye ñëwul dara ku ko buggul dégg nag nga wut pexe am naa sama benn mbokk fii su fekkee wax kii na da ngay jékki-jékki mel ne kuy téléphoné ndànk rek daal di rojjeeku dem ma ne ko gis nga ma ngay daw de mais nit noonu nit da nga ko suturaal nit la critique est facile te billahi am na critique yoo xam ne critique de profondeur man ne mosuma fàttali ko fu ma xasee nit ndax dama naan maa gën a bon waaw kon nit nu ma koy joxe leçon amul leçon morale ba mu mën a du ma joxe leçon morale damaa am suma dundin nañ ko respecté ma respecté seen dundin su ko defee jàmm na ñooy nga toléré waa ji mais luñ la wax nga critiqué ko non du critiqué sax ndax critique day dëgër mais nga reproché ko nangam kit man de barke Nabi Musa barke alquran du ma dugg ci vie privée jàmbur xanaa ñu kaf du ma ko foyee ndax dama naan man nan laa mel lu ma wax nit mën na ko fay te koo saaga mu fay koo ne bokkoo ci mu ne bokkoo ci koo ne nangam kii def na nii nga ne ko kii def na ko mais bii balañ ko def nañu wax lu utile mooy lu ñuy boole tax ñu nawante ñun ñaar man de fu ma fekk nit dinaa ko may cër ba nga ne kii dafa bopp bi feesul mais suñ ko delloonte rek yëfi day gën a neex te ñu ngi jëm mag nag nañ dépassé xar day passé mbotee lii laa bëggoon wax si ñaari points yi ma posé benn bi mooy dundi du Cheikh Bou Kounta benn bi mooy si ma laaj ma sawar ci lool beneen yoon sax Alaaji Abdou Karim Dem bu ndey nañ si dugg ponk la nga doon tamit macha allah mi ngi ndey gii waaw Cheikh Bou Kounta bokkoon na ci kàngamu Cheikh Mouhamed Kounta am na lu ma si am de mën naa juum nag mais comme tamit damay bind nañ ma may ne kii mën naa bind mën na jàpp dat mën na jàpp tur ak lu mu ñàkk fayda nag ma loolu mën na nañu ma nangul tamit ne Mouhamed Kounta universitaire la man su ma yemoon primaire ñu ne primaire la yem xëy na loolu dara su ma yemoon brevet ñu ne brevet la yem su ma yemoon bac ñu ne bac la yem su ma yemoon licence ñu ne licence la am su ma amoon maîtrise mi yemoon maîtrise su ma yemoon DEA ñu ne su ma yemoon doctorat troisième cycle ñu ne foofu la yem ku mais dem ba thèse d'état dama nangul ne am naa thèse d'état jàmm na ñooy kii fi nekk nag la nga yem yaa ko xam pare naa ci def naa 43 ans de service du ma ci teg leneen am naa 71 ans su ma génnoon àdduna tey wala tali ndax yonent bi 63 ans la dund mbaay man so 71 ans sant naa suma borom te yàlla indi wuñu pour ñu xaajoo de daf ñu indi pour ñu bëggante àndante joxante ay loxo ku nekk devant sa borom nit matul nag kii moitié défaut la bi qualité suñ ko boolee muy nit mooy nité su fekkee ay qualité nga am da ngay foog ne waliyu nga toddoo waliyu su fekkee ay défaut kàccoor ngay doon te xëy na sax nekkuloo kàcc ñëw na le 13 ans nañ ko rappelé daan na am programme nag programme alquran daan nañ ko jàng ziar bi daan na am nga xam ñëppay dem ku nekk nga jege sa waajur ñaan ziar mais ku lu ziar bi baax naa ndax dégg naa si xabro bi Cheikh Sidi Lebi nee na ku fa dugg te ziar ko képp na see yalwaan kon nañu fexe bu ñu ko ci ñu yalwaan nañ ziar yi ñëpp fa baax am ñu yàlla tànn nag jagle leen ñu dëkk si xabru bi waaw man tey su ma génnoon àdduna xalaatuma ci àdduna dem ñu yóbbu ma ci xabru bi bugguma ko ndax mënu ma fa dem mais nañ mooy boobu sama wetu yaay ma koy kobas di waxtaan ak moom bugguma xabru bi wallahi ndax mérité wu ma ko duñ ma fa yóbbu règle yi yóbbu ma fa mais sama yaay ma nekk si wetam ak quelques mètres te lii ma wax yaayam mën na ko wax ci wet côté yaayam ndax dina billahi dama koy gis muy ziare yaayam tax xam naa noo koy ziare loolu dafay daw yaram mais nañu envisager nit day envisager deem
dem naa fekk fa carré bu ñu defar keroog imam mer na sax ne wàllu ku nekk su defee nii léegi sëg yi fees dafa tawaat rek du ñu am fu ñu jaar man maa ngi def pexe pour ñu yaatal ay mbedd ci biir sëg yi pour ñu mun def parce que dañuy jégg sëg yi kon nag message bi mooy d'abord nañ ubbi xol yi ubbi kër yi ubbi néeg yi dañuy fekk si Ndiassane nag du ma leen ko jàngal wallahi suñu bonoon ma noppi xam ne ay gan ñooy ñëw mais fête bu sympathique la ndax mbokk la kenn du tànt gars yi ci biir néegi la ñuy fanaan tànt bu mag ba nga foofu kon nañu ubbi loolu yàlla dinañu may xéewal yi ñu leen accueillir bi si des circulation mooy chauffeur yi nañ daw ndànk waaye gars yi accident yi bari na de ñun nag zéro accident lañ bëgg yàlla ak ñuy defal sutura waxuma la accident du ci am de ndax damay indi cat te bugguma cat mooy nañu daw ndànk rek su daw ndànk dal ndànk mais ñu naan 12 personnes nangam autoroute yi indi ay problème mais nañ daw ndànk bu ñu yokk paas yi jarul ñuy profité concurrence a ngi ñëw de état bi léegi am na ay oto boppam ak yeneen nañu yërëm ci côté boobu. deuxièmement événement bi nañ ko jox sansam comme bi ngeen def ni commencé ngeen am mooy li waral li lan lañ ci war a waxtaane am na nu ñu daan def sax ay système parrain nañ xool lu ñuy def parce que bis bu nekk nañ ko tuddee ñaari doomam wala benn doomam bu ñu fàtte jigéen ñi parce que ñu xaw a fàtte doomu chef bu ko ndey jigéen ñi mais ñu baax lañaa xabru bi wallahi maa ko yaatal am na fu mu yemoon naa dafa xawoon na xat maa ko yaatal mais dama xalaat sax ne am na jigéen ñu wax de ñu benn kër gi waa kër gi ne ma Mouhamed mu ne waaw mu ne ma lii sa baay defu ko sa maam defu ko kenn def ko bu ko jéem a def de mais jigéen ñi baax nañ de ñu nga fële de ñu nga baax ya de am na ñenn ñu fa nekk billahi ñoo gën ñenn ñi nekk ci biir waaw am na góor ñu nekk foofu mu mais damay wax kaaw maam bu mun ni day maam bu mun ni ndeysaan dañ doon denc ci di Ali mu ñëw ne denc leen ma fii sama diggante ak papa Abdou mu bu bekkaay kooku réglé wul problème yi kooku xëccoo na xabru te booba waa jiite ñi ngi mer naan xabru bi la war a dem mais dafa am ay critères rek dañ ko nangu définir ko ku mu dal sa ko nga xam ne loolu la message bi loolu la deuxièmement nañu wax nit ñi lu leen jëriñ waaw nañu wax nit ñi lu leen jëriñ ci personnage Cheikh Bou Kounta te gis nga Cheikh Bou Kounta neex naa layal mbaay mooy yonent bi rek fi mu jaaroon rek la bëggoon jaar foofu la jaarale ay mbokkam foofu la jaarate ay xaritam foofu la bëgg taalibe mi jaar taalibe xaadir nag am na texte bu wax nan la war a tarbiya bi nan la war a demee moom ngeen di dundindee sama ki mooy li ngeen di dundindi yàlla na yàlla defal lépp lay bu leen fàtte démbo neexoon na baarun abil baasha